attan na ko mën na ko yow nga gis kéemaan boobu doomu aadama yéene nga gis itam li nga xam ne noonu la suñu borom def lii tubaab yi tuddee la perfectibilité de la nature humaine nga xam ne doomu aadama ci tàggatu ak jàng mën na dem ba def loo xam ne dañuy jàpp ne ak njabar la wala li nga xam ne du kese tàggatu ak yàgg caa jaar di ko jàng ba miin ko dong la nga xam ne nit ki même xiif bi nga xam ne moom la ñu doon waxtaane am na ci daañu baax ñi nga xam ne dem nañu ba daañu toog weer duñu lekk luy bon doomu ñebe nga xam ne noonu nga xam ne tàmm nañu seen xalwa boobu nga xam ne dañ cey ñeet di ñeet ak yàlla bu waxee daf mel ne xaj xool daf mel ne néeg boo xam ne néeg bi yàpp ngi ci xaj bi fii du mën a jóge mukk waxtu woo ko dàqee bu dawee tuuti dal di dellu si waat feeg mu ngi gis ñam bi ci biir néeg bi day dellu si ñam yooyu mooy ñamu seytaane nag mooy jikko yu bon yooyu mooy kañaan mooy rëy mooy bëgg adduna mooy bëgg daraja mu jikko yu bon yooyu feeg mu ngi ci xol bi mooy xontu seytaane waxtu woo xam ne tudd nga yàlla turu yàlla mooy dàq seytaane waaye waxtu woo xam ne tudd nga yàlla bu génnee boo noppee rek waaye wax boo xam ne jihaar ak ba pare ba nga xam ne moom amatul ci yow soxla ndax amatul lu muy dundee ci yow benn jikko bu ñaaw amatul ci sa xol sa cër yi itam tàmm na jaamu yàlla ba nga xam ne mënatul lu dul loolu te waxtu wax ne fekk nga mbooloo ñu nekk ci lu dul loolu buñ la séenee génn ca loolu rek seytaan boobu daf laa ragal ba fu mu la séenee daal di daw nga xam ne kon tafakkur boobu mooy indi ulum yi ak maarif yëpp nga xam ne doomu aadama bi dana dem ba waxtu woo xam ne kàmbar na di julli ñi nga xam ne noonu lay waaje ak julleem ndax nit ki bu dee julli fi mu kàmbare dafa fasante yàlla contrat boo xam ne diggante bi muy naan allahu akbar bi mu naan asalaamaaleykum moomatu ci dara nga xam ne diggante boobu kon lu mu ci def leneen lu jëm ci adduna wala lu mu ci xalaat rek sàcc na loo xam ne moomu ko loo xam ne xaq yàlla yàllaa ko moomoon te sàcc ci julli yoo tax ñu ne sàcc ci alal dafa gën a dagal nga xam ne kon jaam bi bu joxee bopp boromam geneen jox boo xam ne dafay déeyaale ak moom mu teewlu la mu war a teewlu alxuraan ji muy jàng dana dem ba nga xam ne daf koy maanaa bu kàmbalee rek malako yëpp day ubbiku ba mu gis ko noonu mu ngi ko tàmbalee woon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxtu takk saa muy julli ci jàkkee Madina naka mu kàmbar rek ñu daal di koy dal di jànloog àjjana ci kanamam ci miir bi mu jànloog meññet yi yu day ba mu dox benn tànk jéggi tàllal loxoom bëgg a waxtu benn doom daal di fàttaliku xam ne kat lii ci aalamu malakut la suñu borom daf ko koo ubbil ndax fi xol bi toll ndax fi ko julli gi yóbbu mu daal waaye biñ sëlmalee xam la ne benn doom rek bu ma ko ci waxtoon dana mën di wàllu bi ñu bépp su dootuñu marade noonu nga xam ne loolu ko sallallahu alayhi wa sallam gisee woon ñu ko noonu itam akabul awliya yi loolu lañ ko daan gisee mu ne diinu mu arab yi ne waxtu woo xam ne kàmbar naa damay jàlloo àjjana jàlloo safara jàlloo Maalik ñi nga xam ne mooy bëkk néegu safara jàlloo itam xëytu ñi nga xam ne mooy bëkk néegu àjjana jàlloo bi yëpp ba nga xam ne maa ngi jàlloo siraat gis na ca jaam ñiy jéggee nga xam ne loolu lépp nit ki fi muy àggee ci loolu dafa am tàmbali amul yéenukaay tàmbali bi mooy waxtu woo xam ne ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ba nga xam ne dañuy wax julli ji bee Sidna Abu Hurayra baxal na kasir gi ba mu ñor ba mu def xorom wala nga dem ba ci yoon fàtt bi nga fàtte woon naa wax ne nga xorom kasir ga ndax dañoo bëgg bala ngay dem ci julli gi lépp loo xam ne sa xel dana ca dem loo war nga def na ko def bu fekkee da ngaa taajul reer bi dama reer ba noppi ba nga xam ne boo demee di julli dara njëkk nekk ci sa xel bala ngay kàmbar nag na nga delloo si yàlla ci sa xel bu fekkee nit ko tàmmoon di wét di xalaat la waxtu woo kàmbaree rek mboolem xalaat ci adduna yi day dem doo ko bëggoon a xalaat itam dootoo ko mën bu ko defee yaa ngi tàmbalee ci loolu nga xam ne waxtu woo kàmbaree da ngay dal di da ngay yëpp màggug suñu borom gi ni mu diise ci sa xol ak raglu gi ak tëy gi ba nga xam ne da ngay tàggat sa sago dootoo xam foo nekk da ngay lox loolu nga xam ne Seydina Abdoulaye ibn Omar dafa daan def buy julli noonu muy joxe waaye ñu ne dafay gis ko ñu baxal ndox sotti ko yëgu ko ba julli ba sëlma di laaj lu ana la ne ko tooyee Seydina Xalil Ibrahima dafa daan def buy julli boo ko jubee kilomètre da ngay dégg ni dënn bi doxe ndax ragal gi mu ragal yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan musam kàmbar da ngay dégg dënn bi di wàññi nekkati boobu nga xam ne dafa bax ngir ragal yàlla loolu lépp nag bala nga cay àgg dafa am fooy jaar tàggatu lay woon tàggatu gi da ngay dal di bala ngay dugg si julli gi nga ne dindi lépp loo xam ne dana jaxal sa xel bu fekkente itam ni ko sëñ Tuubaa wax nga xam ne boo dul teewlu ci lu dul julli waxtu woo kàbbaree dootoo mën a teewlu xalaat yëpp day dal di ñëw ci sa xel waaye bu fekkee nit nga koy faral di ñeet di teewlu yooyu yëpp di teewlu bàmmeel ni mu xate ni mu tiise ni suuf si diise ngelaw di la ëpp boo nga xam ne boo dundoon rek loolu boo ne mbugal ci adduna boo dundoon ci bàmmeel te kenn du la sulli rek mbugal mënu ko weesu ni ngay xëjee ak nee nga fàttali ko yooyu yëpp mu ñëw ci sa xel nga xam ne da ngay dal di tiit waxtu woo tiitee xalaat adduna yi dal di gën a ñëw boo yàggee wéet di xalam noonu day mujj sa xol bi set wecc ci ko yu bon yooyu yëpp génn ci boo ko boolee tur yàlla bu ko defee waxtu woo kàmbaree bi ma ko waxee nag jéem woo naa ne dootoo am xalaatu adduna da ngay ragal yàlla waaye malako day dal di ubbiku ci yow naka nga xamee ne boo matalee jihaad nafsi boobu boo ñeetee ci béréb
teg say bët di tudd yàlla da ngay tudd yàlla di tudd yàlla bu mu yàgg nga xam ne lépp dafay sàmm ci yow dootoo dara lu dul salaam yi ngi yëngu da nga dem ba salaam yi ngi yëngu sax dootoo ko yëgati dootoo da nga maanaam baat bi ngay wax muy fekkente ne da nga naan la ilaha illallah maanaam li muy tekki moo taxaw ci sa bët taxaw ci sa xel taxaw ci sa xol dootoo yëgati ci adduna bi dul moom nga wii ci ba mu yàgg nag mën a ko ubbiku foofu nga jàngoog waa àllaaxira ña bu woon jàngoog arasi kursi yi jàngoog loxo mahfuz mën a jàng la ca nekk jàngoog àjjana ak safara jàngoog umul kitaab yi jàngoog yooyu yëpp bu ko defee waxtu woo xamee ne nit ki di àgg na ci martaba boobu nga xam ne day yéeg laaj na nag yàgg bu ko defee yow da ngaa mel ne ku ñëw ci kër buur mooy suñu borom tabaraka wa taala taxaw nga ci buntu néeg bi waaye seetu bi rideau bi muur ko rideau bi bu fekkee ne tabek suñu borom ngelawal tabek suñu borom naawal na rideau bi nga daal di jàngoo suwar yi nga xam ne moo nekk ca kii ba muy ci ay mulgal bi ni ci gaañu rawante ci ngelawal tabek suñu borom ak yërmandeem dama aj rideau ba mu taxaw ko bala fi bëgg a seetante lépp mu seetal ko soog a dellu ci ngelaw li dana ko yëkkati ba mu jàngoo ca ay yëf bala ko jot a seetante mu delluwaat nga xam ne foofu la jaam ñi rawante foofu moo tax Sidina Ali karamallahu wajhahu ne tàbbal naa sama lam ci sama biir tamit bunti xam-xam junni bunt ubbiku ci man gis naa ci xàq li ñuy jaamu ne suñ ma tegaloon njëganaay ma toog ca danaa atte waa tawreet ci tawreet atte waa injil ci injil atte waa alquran ji ci seen alquran gis naa ne amul dara loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam baral na ma ko déy na ko lu ñu suñu borom xam-xam bu ma jox ab jaamum ci dégg alquran de nga xam ne kon boo bëggee dégg alquran na nga fexe ba setal sa xol ba mu set pecc nga di ko jàng jox ko xàqam bokk na ci xàqi jox alquran xàqam ci jàngam maanaam ci ay teggin yoo xam ne dañ koo lim muy teggin yu bari na nga daal di génne liy sa xel ci adduna na nga ànd ak njàpp na nga jublu penku na nga daal di teewlu màgg suñu borom moom ni ko njëkk a wax nga di ko settantal bu fekkee ne dégg nga maanaay xëy bu fekkee ne itam jànguloo dara itam waaye ragal nga xaraf alquran yi ngir màgg gi mu màgg ngir fa mu jóge nga xam ne aw melo la ci suñu borom nga xam ne alquran kenn mënu na li ñu bind la duñ ko wax melo la ci melo suñu borom yi waaye alquran ji ñuy jàng nga xam ne arab la ñu di ko bind ci këyit yi di ko jàng du alquran da nga xam ne mooy wax suñu borom ci bopp ñi nga xam ne wax jëmmam ja waaye moo ñu koy tegtal ndax wax jooju du ay xaraf du ay baat du ñu mën a dégg ci nopp rek ndax ku ko doon dégg sa cër yëpp a koy dégg ba ci sa karaw yaram yi fu nekk la lay féete di la féete fenn rek nga xam ne wax jooju du ay xaraf du ay baat kenn mënu koo bind waaye alquran ji ni mu demee suñu borom yërmande ji dal ji mu am dafa wàcc ba tolloo xel dundee fi ñi nga xamee ne doomu aadama ni mu ëpp xel bàyyi ma boo doon woo fii sa benn bàyyi ma boo ko ne kaay ndax xelam ak xam-xamam addu ci loolu da ngaa yoon wala koor wala ñëw noonu nga xam ne noonu la doomu aadama bi ni mu ëpp xel ak xam-xam bàyyi ba wàcc ba tolloo ci kii noonu la alquran demee ci wax suñu borom tabaraka wa taala yow nag bu fekkee ne yaa ngi jàng alquran nga delloo si màggug suñu borom gi xam ne yaa ngi taxaw ci kanam suñu borom tabaraka wa taala nga sa cër yi yëpp tiit ak sa xol sa xel yëpp dellu ci nga wax ci loolu lépp lu dul yàlla bu ko defee ki xam maanaam am nga martaba bu toll ni moom bu fekkee ne tàmm nga koo jàng mu ngi raxas sa xol rek di raxas sa xol ba nga xam ne da ngay àgg ci xol bu set wecc boo setee rek nag yow yàlla yu daal di dugg si loolu moo taxoon Zaynul Abidin nga xam ne setu Ali Abi Talib moo woon inni la aktumu min ilmi jawahirahu kala yara zaka bu jahlin fi yaftatna wa qad taqaddama fi hada abu hasanin ila al-husayn awsa qablahu hasana ya rabb jawhara ilmin law abu hubihi laqila li anta min ya'budu al-watana wa lastahalla rijal al-muslimuna dami yarawna aqbaha ma yadun hasana bari na xeeti xam-xam yoo xam ne dama koy nëbb de bu ma ko waxoon ñoo ma dangay jaamu xëy te kon nga gis ay jaam yoo xam ne jullit dëgg lañu ñu gëm seen borom daañu bare nag sama deret te kon daañu def loo xam ne daañu jàpp ne li gën a rafet la te mooy li gën a ñaaw ko suñu borom wallaay bare na xeeti xam-xam yoo xam ne bu ma ko xeemee woon kon dana toj ay bopp yu bare naka noonu nga xam ne noonu la Zaynul Abidin wax ak ni nga xam ne noonu la Seydina Ali wax Seydina Abu Hurayra nee na jëlee naa leen ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari mbuusi xam-xam benn bi sotti naa leen ko jullil leen ko bi ci def bu ma ci waxoon dara rek ngeen dagg sama kii sama baat Seydina Abdullah ibn Abbas nee na allahu alladi xalaqa sab'a samawati wal arda mislahunna wa yanzilu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir aaya jii nag bu ma ko firi woon kon ñu doon rek maa ci béy ñu xam ne kon buntu xam-xam benn rek la moo di xol doomu aadama bi ko suñu borom bindee kon de yaakaar naa ne li taxoon sax moo bii jóg bu ñu ci àgg ba wax ko jot 10 heures 16 minutes وفي الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر
saxaaba yi baax nañ def fu ñu daje bala ñuy tàqali ko jàng ko suñu borom dafa duñ ci jamono ne doomu aadama ngi ci perte ngir réel mbirum si doomu aadama wala jaar ak yan bi ñu ko yeme te mu war ko yóbbu fa mu jëm mu gis li ci diggante bi seytaane ni mu baree doole kattan gi mu ko jox bakkan bànneex ak adduna ak doomu aadama yi ñi nga xamee ne moom lañu war a jëfandikoo ci xeex ak ñoom looyu la di jiitu mu di bakkan defuñu ko yonent yi woo nañ leen ba tey bari na yonent yi yu rey te dara waralu ko du topp seen bànneex yaa ngi joué carte ngir di gañe xaalis ah yonent bi ñoo ne leen lii ngay def xaram na te boo ko defee alal boo ci am riba la te ëllëg da nga ko sa bu ëllëgee yaram wi ci sax ci riba jooju nga lekk deret ju ci sosu lépp safara koy lekk tere la ko génne la lakkal la te bu nga bàyyi fu mu toll ndax yonent moom ni ñu ko sant ñu ne ko bañ a def boo doonoon buur it di gën a màgg faaw mu doon wax la ko ñu gis ne daal yonent yi dañ leen daan lakkal lool di dox seen diggante li ñu bëgg di leen wax lu leen naqari ñu di leen rey ñu defoon doomu aadama bu mu nekkee ci kaw suuf ba léegi yonent yi yu néew ñoom la ci doomu aadama yi topp te ñi leen topp itam yàggul ñu daal di ba yonent booba demee ñu daal di wëlbatiku dellu ci li leen neexoon bu fa diine ja desee zahir ba rek a fay des kenn du ko gisee bu baax ñu gis ni doomu aadama yi li mu wax ne inna lisaana xuliqa haluu'an idaa massahu sharru jazaa wa idaa massahu xayru manuu'an nga xam ne doomu aadama attanul dara mënu la mun dara ku topp bànnee xam la ku gaaw a fàtte la ku bëgg lu ko neex la ku tàyyeel la ku bëgg nelaw la ku bëgg daraja la ku bëgg adduna la dañu ne doomu aadama yi ñu ngi ci perte ñu noo xadis bi ñu njëkkoon a tàmbalee léegi naan am naa xalka illa al alim wal alim xalka illa al alim wal alim xalka illa al muxlisan wal muxlisan ala xatarin azim su borom xamal doomu aadama xutuura maanaam mustawaay fi mu toll ni mu dangereux ni mu doy waar ni mu yéemee mu seet ci gaa yi nga xam ne dañoo gëm te jëf-jëf ji rafet mu ne loolu ñoom fële mu ëjum xëy bu mu ne ñu ne ba tax ñu ne ci waare wala rek doy ñu ne am na ci xokkumaa yi ñoo xam ne bu fekkonte ne alxuraan suñu borom wàcc wu ci lu wenn saaro muy wala as rek dana doy loolu ci ñi nga xam ne ci zahir bi rek la ñu jaar ñu gis ne ñu ma doon wax tànk nga xam ne ñooy borom xol yi set yooyu jox seen lépp yàlla di jàng alxuraan ànd ko bala ko teewlu suñu borom di leen ci wërsëgal ay tégg ba nga xam ne bu ñu jàng alxuraan day mel ne ñu ngi koy déggee ci ba ko suñu borom di jàng ci boppam mel ne bu yéen a xeyaal ba suñu borom tabaraka wa taala di jàng suuratul Baqara suuratul Rahmaan allama alquraan nga xam ne ñooñu ñu jëlee ci aaya alxuraan ci ay maana ba tax Sidna Ali ne Fatiha rek bu ci amoon ndigal mën na cee taalif téere yoo xam ne saa téere yoo xam ne ñeent fukki gëléem dana leen diis ñooñu buñ seetee wal asri lépp a ngi ci bu gis ci lépp loolu moo waral bu ñuy jàng bu ñuy tàmbalee waxtaan mu bàkkooloo saar wal asri boobu nga xam ne ëmb na lépp te doole ci wax doonte duñ ko dégg itam ndax li ci biir ngir dégg ko dafa am foo war a jaar alquran li ñuy wax rek li tax firi ko di mbir mu réew moo xam ne ñi xam yàlla dëgg dañ ko war a gërëm moo di ne nit ki dana ko faral di wax boo xam ne mu ngi ci sukuraat ba nga xam ne ñaari baaraam yi day tànkam yi tàmbali naa sedd mu xam ni bëtam yi dina kaw